koy laaj ndax Ahlam Nashra yan ngëneel moo ci nekk ndax day loo xam ne da koy jëfandikoo saa su ne yan ngëneel nga ñu mën a indil tuuti rek ci yoo xam ne. kenn daa mën a xam nu mu toll. ñu li ci tuuti rek. kenn mën ta xam nu mu toll. alxuraan ba alxuraan jeex. minal baxa wanaasi lenn lu ci élémentaire ba bu secondaire mu ci lépp rek nga tabadeeraay bii nga xam ñoom ñu ngi duñ ko jullee ndax ragal de ci alxuraan la ba am na ñoo xam ne moom seen julli tabadeeraay bokk ci mu surtout ngoon gi duñ ko laal. pour ñoom daal koo laal dee dem sawar moom dañ ko bàkkee rek dafay saar la comme saar te lu ci yàlla wax Abu Lahab boo demee ca borom gi ñu réy nga yàlla doon wax naa ko sa baay juru la suñ borom ak mën a xuloo te mën a xastaate li muy bañ gaa yi wax ko loolu lay wax benn waaye sa baay juru la waaye ne ko lu tax mu ni ko ba avant tout mooy góor jigéen nga rek te buur la ko wax kat dem ba yàgg mu egg ci biir tubéy ji loolu ko ñëwee waxoon na mi ngi ci biir aaya bi buur président de la République yàlla ni Jibril neel yonent bi neel waa ji li mu yor ci biir tubéy ji lu tuuti la ak li garde corps yi mu war a te noonu am sa baay noonu la meloon tuuñee xam nga tuuñee mooy koo xam ne awra ba nii la toll baaram bu doy boo ko kiyee li fekk nii ndekete président bi li coow liy bari bari awra ba nii la toll loolu la soxna yi bañ a dégg nag yàlla wax na ko nit ak loolu jeex ba mu nekk fukki xas ak benn xëy na donga daal yi ñoo daan def suñu amee seen toolu gerte mbaa seen bitik wala seen soxla su jekk te lañ ko fa jaar rasité suñu benn tabadeera dee abi dee lahabin dee wataba dee maax ne dee anhu dee maalahoo dee bu maa kasaba dee sees laa dee naaran dee saat lahabin dee ba ay yëpp dee tegu ci nga boole ko xobi new new nga boo ko andee sa kër kuy pem-pem ba dugg sa kër di joxaan sa jabar armeel ya rek dee rek day dee bañ a dee dégg nga ma de tabari daa dee laa wax waxuma faatu ak blessure bi mais nga boo amee si bitik ba def ko fa ba moor xuji dem sàcc ko yow préparé rek xaar rob bi léegi dem ca rob ba léegi nga dégg rajo bi mor xuja faatu la ñu ngi koy denc 10 heures léegi nga dem ca rob ba moo gën a gaaw. gars yi de am nañu ko foo tey. ah maa la ko wax maanaam looy aar bañ ñu sàcc ko rek boo defee nii te def ne laay wax ndax gars yi dañoo gaaw ci lay indi. waaw waaw. ah waaw tabale daa dee abi dee la xabin dee doo nga daara yaa ko daan kafe da ngaan dem ci kaw télé bi bëgg a tukki xam nga doo nga daara moom du yor paas amoo paas fa nga jëm sori amul la yóbbu moo ci kaw moo ko alam tara noonu nga ko daan jànge ci kaw télé ba mu noppi nga rëdd ni naa moto ma yóbbu léegi mbaa gaa yi dee rëdd ko ci kaw télé bala ngaa rey ñëpp ci accident ak mu doy war sa benn tukki rek léegi oto droite sa wet waaye boo defee ba noppi da ngay wax ni oto bu ma yóbbu te chauffeur bu mu dee waaye boo reyee chauffeur ba da ngay deeyaale ndax boog santé yóbbaale gi nga yooyu ndongo daal yi daan jël moom moo law ba ak li ko yàlla xas moom ni moom dinaa ko lakk danaa ko duma lakk jabaram saare da koy firi moo tax fi ne ilimaan yi li ñuy neex baat bala nga dem ci jàkk fekk ilimaan jàng man de wax dëgg yàlla kenn jiite ko ba jàng ah mos nga ko dégg beneen saar bu ne yàpp nañ ko te mi ngi nii ci suuf waaye fa la ko gaa yi wóoy rek di xaar àlaxira ndax moom nee na daal kii dem na sawar ni nañoo ragal musiba ba fu ko yàlla tudd ñu daw ko te or ka alxuraan noonu mu karaawe laa benn njëriñ xam nga luy aar sécurité tey buuri réew yi sëñ bi di kem nappe gaa yi ay boo ko defoon ban jàpp si la wóor na suñu borom moom du ko waxati moom waaw kii yàpp gaa yi jël si la moo ko jëlee kali jëli dafa am benn góor gu baax mu ngi dëkk fu ñuy wax muure fii ci ginnaaw Xelkom booba chef de canton yi fi nekkoon ñoo ko menacé ni ko da nga war a fay impôt fayul mu yónnee ñu yónnee ko lettre ne ko dinañ di jël si talaata mu tourné lettre ba bind ca ginnaaw jox ndaw li ne ko jox ko
ne ko mën na maa ko doole ci àdduna waaye maa ko doole ci yàlla. waxtu waxee ba yónni paiement gars yi may jël si pour ñu jàpp si ma maanaam police tey moo lay jël si yow sa kër ne daa yónni rawxaan yi ñu jàpp ko yóbbu ko hôpital moom. maanaam bu ñu may jël si pour yóbbu ma police pour enquête ma moom dana fekk moom mu feebar ba ñu jël ko yóbbu hôpital mais suñu ma enquêté bu yóbbu ma tribunal dinaa fexe ba ñu hospitalisé ko loosi ko wutal ko sàmm ne waxtu ma jëlee ci sàmm ca fañ ma enquêté yóbbu bu ma yóbbu kaso ba moom dana jóge ci sàmm ba mu dem ca bàmmeel ba moom bàmmeel ba xoolal loolu ndax yaa ngi may dégg police jóge na police pour jëli diw nee na bala ñoo ñëw ci man yow mi ma yabal yow dana la jël yow yóbbu la hôpital foofee médecin bi seete ak fi police yi di enquêté ne bu ñu ko weesoo da nga war maa def garde à vue ne yow ne ni wutal chambre boo xam ne fa lañ lay hospitalisé ne bu waxtu ñu defee sama garde à vue jeexee ñu war maa yóbbu prison ne naa ñaan yàlla nga jógee ci fa nga nekk yow dem bàmmeel yow waaye ñun ñaar dañ fi man kay du ma nekk ci biir nga nekk ci biti dama dee bi ak àllantra la ko gars yi daan defe ndongo daara yi xam nga wax ni moom day sàcc moo tax yenn saa yi ma xëytee daa jàng Faatiha muslu ci moom yooyu yëpp mi ngi ci biir alxuraan moo tax leneen la kon nag ku bëgg muslaay mi ngi foofu xamul ma doon wax sax ba ñëw foofu waaw alam nasra wax naa ko keroog fii xam nga yàlla ma wax rasulullah alayhi salaatu wasalaam ubbi naa sa dënn bi ponkal ma toll ni yow muy grandeur parti bu toll ni islam nga jiite ko ma defal la ci biir parti bi ay moyens yoo xam ni ku ko jëfandikoo am ëllëg aljana ba noppi iblis samp ci sa wet nekk sa adversaire te toll ni yow ci ni nga toll ci mbaax mu toll ni ci mbon ku war a diriger loolu war ngaa nekk ku am tolérance ku amul tolérance mënoo jiite moom mbool rabbi asrah li sadri mu ne ko alam nasrah laka sadrak kon ubbi naa dënd bi ba lépp loo xam ne warees na koo dégg da nga koy dégg gaa waaye lu la yàq nga mën koo muñ ba mën nee wax li nga bëgg xam nga assis di yee nit te bu la nee sa bi suuxa ngi ci nga mer jàngalekat bu gaa yogat du jàngale am na donga boo xam ne dene xel ma neexu am na boo xam ne day daw am na boo xam ne yenn saa yi sax mu jëm la fekk àlluwa ji kon yow jàngalekat bi da nga war a nekk ku tolérance yàlla ne ko alam nasra def naa da ngay ko tolérant yow laka sadrak mooy diine ji ah dënnu kese bii kese li mu yow la wax yonent bi accepté utilisé ñu dem ba yàgg mu ne ko nangu naa mais ñi ma yor ak seen i defo seen ñàkk kàttan seen ñàkk xam-xam ak man fu ma jëm ak ñoom mu ne ko bu nu góor-góorlu te topp la wa wadax naa anka wisrak lépp lu ñu mës a def ci lu bon mbaa nu wax ko ci lu bon ñu sippi ko raxasaat bàyyi ñu jàll war a fax naa laka sikrak lan moo tax ma mën a am martaba lii nga ma wax man ko dama yéegal sa niveau teg la fi ma nekk man nga xam ne ku ma tudd la ku la tudd ma te man ku ma tudd ma jégal laa ilaha illallah lu ci tegu war a fax naa laka sikrak boole naa sa tur ak sama tur ku tudd yàlla tudd rasulullaay ku tudd rasulullaay tudd yàlla laa ilaha illallah waxal waxuma Seydina de wax kay moom ngay jaar laa ilaha illallah waaw moo waxoon Muhammad doo ci rek laahu ñëwaat boo tuddee rasulullah Muhammad rasulullah laahu ñëw na Muhammad sallallahu laahu ñëw na boo tuddee yonent bi tudd yàlla boo tuddee yàlla tudd rasulullah war a fax naa yëkkati nañu sa tur yow boole sama tur làkk sikar ci ak tudd ku tudd rek tudd ma problème adduna yéeg jafe-jafe yéeg yeneen xam nga lu ko yombal boo nekkee ci lu baax xam nga booy seet saa bi am na ñaari yusru ak benn xusru fa innamal usri yusra innamal usri yusra lépp looy wut mu jafe ci kaw suuf wala ñu wutal la ko muy jafe sëñ bi nañ sax ma saar bi rek
fii ne gars yi na nga seetlu jàkka yi li gën a bari bu dee nitu daara la julli fajar su bokkul tey ci julleem su dana ci bokk al nasara saar wu noo jël dafa ko ci boole day ut wërsëg képp ku koy jullee moom as nasara dégg nga moo ko alam tara wala alam nasara nga di ko boole ak nu mu tudd xulyaay xel maanaam yow doo ñàkk dafa ut wërsëg am na Ismaïla Assane bu ko jàpp képp boo ko déchiffré lim ci yàlla wax dafa bari ba mu jeex nga noonu seen da ca topp sax waaw fa isaa faraxta fan sax voilà gis nga wax ci yàlla neen le monde entier yéen ñëpp ku ci julleete ba julli gi jeex waxal sa soxla fa isaa faraxta ku sottalati sa jaamu fan sab sonnal ci ñaan kon boo ne salaamaaleykum rek baax yaat salat neel yàlla bëgg naa nangam fay saa faraxta saa yoo teqalikoog li nga doon def ci lu baax fan sab na nga sonn ci ñaan ma bu dee yenn gars yi nag tànnaluñ seen bopp moo yàlla lu muy ñaan wa farxab ila rabbika boo xasee bay ñaan xeemamal la ca yàlla wa ila rabbika farxab mu ne wa farxab loolu suñu sëriñ wax xeemamal ila rabbika la nekk ci yàlla kon saar la boo xam ni soo ko liggéeyoon 80 fois waxtu takkusaan avant tout sax ñun dañ ko daan def kiis juróom-ñeent yi mbaxoon naa fii da ngay gas pax moom toll nii da nga am ay donga daara bëgg yàlla may leen nu nekk office wala alim ay tout tànk sur biñ ñëwee dalaguñu nga gas pax ba mu toll nii wala sax dal nañu waaye boo koy da ngay bàyyi ba leer gi dugg fukki fan ak ñaar ñetti ñeenti juróom nga sotti ca ndox mu laab fekk bind nga alam nasara boobu 9 fois raxas ko ci alluwa waxuma këyit sotti ko ci ndox mi yow nga jàng ko wala pedi doo ngay kaay leen as naan ku ko as ku ne sam xel mooy gën a neex suukar da ngay am ak dégg ñu nga loolu kii sangoo 80 fois yi ma waxoon noonu nga boole ko xobi gura assis ak tuuti parfum da ko sangoo ba di nga bari wërsëg te boo ko dee jàng maanaam moom doo bokk ci benn groupe nekk ci ginnaaw ci kanam da ngay bokk boo ko saxoo jàng 11 fois fukki yoon ak benn rek ginnaaw julli ku nekk milieu boo bokk bu ne assis mooy président bi di nga nekk vice président bi wala nga trésorier wala nga nekk waaye doo nekk al toppe yàlla xam na loolu ak bari njëriñ saar boobu boo nee ci biir da nga ci fekk ay tuur yooyu nag ay sikar la xajul fii nii kon ñu jàpp ci loolu rek ba ñëwaat